ba Seex Bamba laqoo wam sa sin ñépp far gëlëm mu toppi magam Seex Mustafa lépp daal di leer ñu déggoo juboo tey ànd lu mu wax mu daal di def ba bay tool bi mbay moo xam ne àll bi lépp leer jumaa ji borom Tuuba digal nit ñi door a dem mu ànd ci ak Seex Mustafa wi def dina leer ma ki tax may sant man di biral suma salaatu wa taslim bila adadin ala safi il wara akadima ki mu fal jox leen ma noppi jox leen ma noppi jox leen ma noppi daay wax man lu baax sarafet jàmbaar ji buy jëfitam waykat bi sañ di jotal Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Ibnul Xadimu Samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal yal na nga yeggale naalu gaay baaxi fi yoon yal na nga yeggale naalu gaay baaxi fi yoon sa yéene ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal moo ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm ak Cheikh mag bii da fag bul yàlla xëy ko dogal der baa ngi yoon waa ngi yen baa ngi teel na woyof yaa aw ci jéegoy woon say wax la yàlla saxal woyof sa ko waaye daal aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri TV comme ni ñu leen ko waxee woon gis nga ko nii ñu nekk ci barabu Serigne Abdou Lahad Mbacké comme ni ñu leen ko waxee woon fii nag mooy daaray kaamil nga ko bi ñu fi ñëwee fekk nañ ci mbooloo mu bari moo xam ni bawoo nañ ci ay dëkk yu wuute ñëw ngir amal seeni ziar waaye di sàkku ñaan ci barab bu tedd bi nga xamante ne mooy barabu Serigne Abdou Lahad Mbacké ñu ñaan sunu borom mu fayal na ko ndax moom ku gis liggéey bu rëy bii nga xamante ne defal na ko Serigne Touba muy defal ko daaray kaamil waaye defal ko ay liggéey yu am solo da nga gis ne mbooleem lu mu ñaanal sunu borom may na ko ndax comme niñ ko waxee woon ci image yi weesu ay bokkoon na ci li ko tax na jóg mooy liggéeyal Serigne Touba moo xam ci alxuraan la moo xam ci lislaam la moo xam ci lu mën a doon comme niñ ko déggee ci bëccëg ba tey ci ay waxtaan yu am solo waaye fii ngeen di jàkkaar lool mooy raw doom bu tedd bi mu diyaaleeg boromam fii mooy fi nga xamante ni fi lañ ko denc muy daaray kaamil ngeen ko noonu mbokki taalibe yi fenn fa nekk nu baawoo fa ñëw di amal seeni ziar waaye di dolliwaat seenu yeeslu ci Serigne Abdou Lahad Mbacké waaye di ko di seeni soxla moo xam soxlay àdduna la lu mën a doon ndax xam ngeen ni buñ fàttalikoo ci ay waxam danañ dégg mu daan wax ne amul benn taalibe bi boo xam ne mas na fee ñëw di ma diis soxla si àllaaxira képp ku fi ñëw rek soxla si àdduna la may diis te nee na loola laf gañ laf àllaaxira loolu rek moo ko waral kon tey jii fay na ko gis nga ko noonu nit ñaa ngi jàng alxuraan ak xasida lépp di ko ñaanale Serigne Abdou Lahad Mbacké incha allahu taala gis ngeen ko noonu nit ñi saa su nekk ñu ngi amal seeni ziar mbooloo mu jóg mën neen toog noonu lañ ko fas yéene amale ci ay ziar yu am solo ni ko góor ñi di defee nga ko noonu kenn ku nekk di sàkku ñaan ak tawasulu di sàkku ci sëriñ bi muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. gis nga noonu bokk na ba tey ci barabu ziar yi liggéey bu am solo xamante ni Serigne Abdou Lahad Mbacké defal na ko Serigne Touba fii ngeen jàkkaar lool gis ngeen ko ni ñu ko xamee benn salle la boo xam ni ñu ngi fi dajale diwaan yi ñuy bëgg a wax mooy diwaanu tawxiid wa fiqh wa tasawuf wa nahwu ak diwaanu silkul jawaahir fi axbaari saraayir diwaanu saadul muridine fi am daaxi xayri mursalin sallallahu alayhi wa sallam ak diwaanu salawaat ala nabil haazim sallallahu alayhi wa sallam diwaanu fulkul masuun min shakri wa siril masuun diwaanu xasaayid al muqayyada bi ayatul quraaniya ak diwaanul muqayyada bi xayri ayatul quraaniya ak diwaanu nuuru daarayni fi qilbil haami anil aarayni sallallahu alayhi wa sallam ak diwaanu ajbiyat wal wasaaya wal asaarat ila baadil muridina ak diwaanu shuara al murataniyin fi masaaya Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak diwaanu shuara al sénégal fi masaaya Cheikhul Xadim nga xam ne lii ay diwaan la yu am solo yoo xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké da ko dajale woon fii ginnaaw bu mu saytuloo ay barab yu bari yoo xam ne ñooy jumtuwaay yoo xam ni dañ ci doon liggéeyal Serigne Touba
muy lu am solo gis nga bu ñëwee fekk nañ fi mbooloo moo xam ne mbooloo mi mooy ñi nga xamante ne ñoo yor liggéey bi di ko saytu muy lu am solo ñu nekk fi insha allahu taala noonu la amee. aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme ni mu leen ko waxee woon rek ñu ngi fii ci daaray kaamil ji nga xamante ne bokkoon na ci liggéey bi gën a rëy ci liggéey yi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké liggéeyal na ko muy kër goo xam ni dafay dajale mbooleem xeeti xam-xam yëpp waaye dajale fi alxuraanul karim waaye dajale fi ay diwaan noonu ñu leen ko waxee woon léegi bi nu ñëwee comme ni ñu leen ko waxee fekk nañ fi ñi nga xamante ne ñoo saytu liggéey bi ñu dénk leen ko ñu xam ci lu bari nga xam ne ñoom saal boo ci dugg comme saal bi ni mu doon nii nga xam ne diwaan yooyu ñu leen tuddal ñoo fi nekk am na yeneen saalit yoo xam ne yeneen xeeti téere yi ñoo fa nekk ak yeneen xeeti xam-xam yi waaye bi nu ñëwee fekk nañ ci sëriñ Ndiamé Sylla mu nekk nii bokk ci ñi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi kon du ñu def lu bàyyi ko sunu micro laaj ko sëñ Ndiamé diwaan bi nga xam ne moom nga tiim maanaam lan la ci sëñ Tuubaa di jàngale maanaam diwaan bi nga xam ne moom nga tiim lan la ci sëñ Tuubaa di jàngale. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki ji di gannaaw bañ leen nuyoo di leen sant di leen siyaare xëy na sax da ngeen fee fekkut kilifa yu mag yi mooy ne sëñ Moustapha Diatara ko ne sëñ Cheikh Mbacké da ngeen fekk ñu génn te dañoo wax ne gannaaw bukki mbaar kon gannaaw noo fi ne nag noo sànni ci ay kàddu rek ngir mënunoo ne fii ñu laaj na ci maktab bi duñ ci wax dara wala ku mel ne si axablaat kon ñu wax ci dara rek ngir suñu blaat moom jëfe naa wax waaye yomb naa wax lii lépp nga xam ne jëfe si axablaat ci dëggoom ak bëgg Serigne Touba ak doggum ci dog ak dàkk bëgg Serigne Touba taw bëgg dàkk ko moo dàkkoon bëgg Serigne Touba am na ko ci moo tax mu defee maktab bi ngir di Serigne Touba wax ne wu kullu man jaahid bi fardi wala mu yus abado wasano képp koo xam ne dafa riire farataam te laaju ko tooñ na boppam del na xon wamaan xawaa xilman fa lesan fa inoo ximaar yaman dépp képp koo xam ne kii maanaam xam na te jëfewu ko ba tey dafa def mel ni jëfi ja dafa mel ni mbaam mooy yoon ay téere kon ñaari buñ seqee doomu aadama ñu sant ko xam ba noppi doori jëfe kon ñaari yu moo taxoon Sëriñ Abdou Lahad samp daari kaamil ji ngir bëgg ndaw ñëpp xamee ci seeni farata ba naan tegg ci jaamu yàlla ndax yàllaa ne xam neen bale ngeen maa jaamu moo taxoon diwaan bi bokk na ci diwaanu tawhid fiq tasawuf muy àtte lislaam yi ak nu ñuy jaamoo yàlla ak wan melo la ñuy jaamoo yàlla bunt bii mu ubbi dafa yemoog li sëriñ bi wax naan ola wajaba arrahmaana xata xala mukallaf xala imaane sun borom dafa waral ci mépp mukallaf mu ne mu xam ay li ko sun borom gàcc ci diggam ak sun borom maanaam lépp li sun borom digle mu xam ko ba man koo topp lépp li sun borom tere mu xam ko ba mën ko moytu bu ko defee borom sama maharifatu maa yuslihu bihi faraidal hayni jama su ko ne mu xam lépp lu yéena la mbiri ay mbiram ci wàllu jaamu yàlla mu ne ko xokku mi saw mi ni ki àtteb koor war na ko xam wataxar laab war na ko xam salaatal julli war na ko xam fardan ak far ak nafil aw xajjun xaaj aw sàkkat ak sàkk lépp lenn lu ci ne nit ki da ko war a xam waaye duñ ne koor rek nga tëm ne damay woor te xamoo lu koy yàq lu koy defar déedéet kenn duñ ne laab nga ne damay laab te xamoo lu koy yàq lu koy defar nan nga def ba laab gu wér waaw buñ ne farata nga xamee farata ak sunna mooy lan kon loolu ci boppam su ko defee suma xale yi war na ko ba tey an yo xaafisa xadaa xuduudi rabbil su ko defee moo wattandeku fi san borom rëdd ne bu ko kenn weesu bañ a jéggi loola kon li téere bi moom day jàngale lépp loo xam ne lii lépp lu jëm ci tawhid fiq tasu nga xam ne moom ala kulliyaar munta ñàkk jullit bi xam ko di ko sa borom waaw ci loolu la wàlla jëm ñu ngi sant nag suñu kilifa yu baax seen taxawaay rafet na lool ñu ngi naan yàlla may leen wér ak gudd fan ci barke si ko Serigne Moustapha Diatara nga xam ne mooy kilifa gi waaye daa fekk mu génne ci ay yitte. mel na ne am na yeneen diwaan yeneen yu fi nekk.
waaw am na yu bari sax ndax diwaanu salawaatam fi diwaanu muxayyad bi ayatul xuraan yaa ngi fi diwaanu nuuru daara yi nekk fi diwaanu naar yi soxora murtani yi ñu ngi fi diwaanu soxora sénégalais yi ñu ngi fi waaye ñooñu ñëpp ay diwaan waaye xeete xam-xam la yu xóot yoo xam ne yii képp koo gis rek sëñ bi da koo dajale ngir nit ñi mën caa jëriñu ba xam seen diine xam fi ñu teg sa waaw te mooy saal bi ñu nekk rek bokkut ak yeneen saal yi nga xam ne yeneen téere la yoo xam ne yi yu xóot la yoo xam ne yi kéemaane lañ waaw. kon mel na ni sëñ Blanc moom ni ma ko gisee man sama jàngat. moom daa dajale téere yi waaye moom da doon téere. waaw sëñ Blanc moom daa doon ëkkagu. waaw sëñ Blanc ëkkagu la woon. koo xam ne boo demee téere boo bëgg mi ngi ci dënn bi waaw ni ci loolu ñu ngi ñaanal sëriñ Sidi Mbacke yàlla may ko wér ak gudd ak mboolem njabootu sëriñ Ibou Lahad ak mboolem njabootu sëriñ Touba gépp sama bor may lu wér ak gudd fan. waaw loolu mooy doon taxaw sa Ibou Lahad moom nekkul fi dajale ay oto nekkul fi dajale ay kër nekkul fi dajale ay alal la sëriñ Touba ji mooy alxuraan ak hadiis la doon dajale moo la ko taxoon a jóg waaw jàmm sax waaw jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ ko waxee woon rek ci njëlbeen gi gis nga bi ñu ñëwee fekk nañ fi mbokk taalibe yi ñuy def seen ziar waaye gis nga ko netaal yi am solo yooyu nga xam ne gis nga ko naka jekk sëriñ Abdou Lahad Mbacké daan ko def doonoon nit koo xam ne ku daan dimbali lislaam la waaye ku dëpp woon ak jamono la ndax gis nga netaal yi am solo yooyu ngeen gis yi mu ànd koog Léopold Sédar Senghor yi mu ànd koog Ndiouga Kébé yi mu ànd koog Serigne Cheikh Tidiane Sy muy ay netaal yu am solo yoo xam ne yii mu ànd koog yeneen kilifa yoo xam ne ay kilifa yu diine lañ yoo xam ne ñoom it dañoo bokk ci diine ji dañoo bokk ci lislaam waaye gis nga ko noonu yeneen kilifa yoo xam ne ñoom la siqal tarixa bi waaye gis nga boo xoolee am na yeneen netaal yoo xam ne yii sëñ Abdou Khadir la ci àndal yii mu ànd ceeg Ndiouga Kébé ak délégation gouvernement bi gis nga ko mu doon koo xam ni niñ ko waxee ñi nga xamante ne noonu la doon dundale lislaam noonu la fexee woon ba nga xamante ne nit yi àdduna yéet noonu la jubóo woon ak ñoom doonoon seen i conseil doonoon ko ñoo xam ni saa su nekk da leen daan sàkkal solution ngir liggéey bi nga xamante ne ñoom suñu borom gàcc na leen ko. bi nu ñëwee na gis nga ko noonu nga gisee mbokki taalibe yi fenn fa ñu jóge fa di amal seen i ziar gis nga ko loolu ay netaal la yu am solo yoo xam ne netaal la Sëñ Abdou Lahad la boo ñëwee fii ci Daaray Kamil muy ay archives yu am solo gis nga ko noonu. bi nu ñëwee gis nga mbooloo mi fenn fu nekk ñu jóge fa di ziar fekk nañ suñu benn mbokk taalibe ñu laaj ko sëñ bi yow naka nga dundee màggal gi nga xamante ne mooy màggal Sëñ Abdou Lahad tey ak ban yëg-yëg nga am ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Sëñ Abdou Lahad. bisimilah barke borom Tuubaa xanaa santaat sëñ Tuubaa bu baax rek ci dimbali gi mu ñu dimbali ba womatal ñu ko mel ni Sëñ Abdou Lahad ba. li nga xam ne moom moo ñu war ci yoon wi mu tette ñu ci mu tracé ñu yoon wi ba kenn amatul lay ci suñu diggante ak sëñ Tuubaa ñi ngi ñaan daal ci barkeem sëñ Tuubaa yàlla na sëriñ bi yokk ay leeram taas ñu ci barkeem waaye daal murid yëpp sëriñ Abdou Lahad wàccoon ak ñoom ndax yoon wi ñu war a jaar tracé nañu ko ba mu leer naññ won nañ ni ñu dañoo war a am jom dañoo war a am fulla te dañoo war a am fit te bëgg ak ragal ak yaakaar ak doyloo sëñ Tuubaa képp a ko mën a def sëñ Abdou Lahad jàngal nañu ko kon foofee rek lañu war a nekk kon nañu fexe ba nañ jël suñu tànk teg ko foofu ni jàq sëñ Abdou Lahad rek fas yéenee mel ni moom mënuñoo mel ni moom waaye ñu topp ci tànkam rek ba bu ko defee nañu raw ñu nekk suñu ginnaaw jërëjëf sang bi. gis ngeen ko noonu nataal yu am solo yooyu nga gis loolu ca Touba gu njëkk gëla nga xam ni màggal Touba 1950 ak yu demee noonu nataal yi yëpp di ay archives yu am solo yoo xam ne boo ñëwee fii ci Daaray Kamil da nga koy gis. gis nga ko loolu bokk na ci netaal yi nga xamante ne ca Touba gu njëkk ga la nga xam netaal yu yàgg la gis nga ko màggal googu nga gis ngeen di gis 1950 la gis nga booba taalibe yi ni nga xamante ne niñ leen ñëwee Touba nga xam ni saa su nekk li ñuy wax rek sëriñ bi lam doon wax saa su ne boo xoolee da nga gis lu ko firndeel ndax Sëñ Abdou Lahad dafa doonoon koo xam ne dafa amoon taxawaay bu rëy rëy ci lislaam waaye am taxawaay bu rëy rëy ci këri diine yi waaye am taxawaay bu rëy rëy ci alquran moo waral tey jii mu ñëw dëkk ak alxuraan gis nga ko yooyu ay archives la yu am solo
yoo xam ni moom it lépp ci dundu Sëñ Abdou Lahad la. gis nga ko noonu nataal yooyu nga xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi koy wisit loolu bokk na ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne moo ñu ko wane muy liggéeyu Sëñ Tuubaa muy ay exposition yu am solo. doon wax gis ngeen ko diwaan bi diwaanu Masaalikul Jinaan la diwaan yi yëpp ay diwaan la yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko taxawu bañ liggéey ko. di lépp di liggéey bu am solo boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko def nga ko yi ay diwaani Masaalikul Jinaan la yoo xam ne dañ ko traduire ci français muy liggéey bu am solo boo xam ne dana tax ndaw ñi nga xamante ne ñooy ñëw xam kan mooy Sëriñ Tuubaa rawatina ndaw ñi nga xamante ne yàlla daa dogal ñoom ñu jàng tubaab ñu ko noonu muy liggéey bu am solo boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké si ak nekkam moo ko def lu woon comme moo ko def lu woon waaw. donc loolu netaal la gis nga foofu nga xam ne fii ab centre la boo xam ne ngir gëstu lépp lu jëm ci xam-xam waaw lépp lu jëm ci xam-xam fii lay bale ci daaray kaamil ji gis nga ko noonu muy lu am solo netaal yooyu yëpp foofu mooy service technique bi lépp lu jëm ci machine yi nga xamante ne mooy móol nga xam ne ay machines yu xeetu la yu bare foofu lañ nekk nga xam ne mboolem lu jëm ci móol foofu lañ ko doon defee muy liggéey bu am solo waaw. di seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri TV xam ngeen ni ñu leen ko waxoon suba ba tey ginnaaw boo xamee ne démb seetaan ngeen conférence boo nga xam ne sët yi ñoo ngi ko doon amal muy conférence bu am solo bi nu xëyeet ni ngeen ko doon seetaane mooy ñu dem ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Abdou Lahad Mbacké dem siyaar ko muy Sëriñ Sidi Mbacké yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko. waaye gis nga noonu ñu ko doon amale mooy ay reportage ak ay waxtaan ci maanaam ak ay ziar ci njaboot gi nga xamante ne ñooy njabootu Sëriñ Abdou Lahad moo xam njaboot gu góor gi la ak njaboot gu jigéen gi waaye di nga kàddu yu am solo yooyu nga xam ne doon na jógee ci njabootu Sëriñ Abdou Lahad bi nga xamante ne yàlla dogal na ñu amal liggéey bi ba waxtu timis ci lañ defee cérémonie religieuse bi nga xam ne doon na am dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne doon na am muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la waaye gis ngeen ko noonu ban fa jógee nag lañ ñëwaat ba fii nga xamante ne liggéey bi fi la tàmbalee woon muy daaray kaamil fas yéene fee taje liggéey bi di ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teewoon ñëpp ci màggal gi lépp loo xam ne suñu borom dogal nañu ñaan ko fi yàlla nangul leen ko ci darajay Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Sëriñ Abdou Lahad kat mel na ni comme nañ ko waxee woon moom kat Sëriñ Tuubaa dafa xam ne am na ci moom yaakaar waaye wane woon naat jëf naat loo xam ne wane na ne moom du tas yaakaar Sëriñ Tuubaa benn yoon kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne ñëw na ci màggal gi ñu ngi ñaan yàlla bu yaakaaram tas ci lépp loo xam ne ñaan na ko Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfiq gu ànd ak saadatu daare ni wa bi kalaami asfi sudural xawmi al muminina moxneen ani law mi wa bi tawaalif anil xuluba man yàlla tamit suna ilma fi kulli zaman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon ci màggal gi nga xamante ne mooy màggalu Sëriñ Abdou Lahad doon am ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi nu nekk muy weeru korite ci atum 2016 waaye tolloo woon ak le 28 juillet 2016 wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ba Seex Bamba laqoo wam sa sin ñëpp far gëlëm mu toog fi magam Seex Mustapha lépp daal di leer ñu déggoo juboo tey ànd lu mu wax mu daal di def ba bay tool bi mbay moo xam ne àll bi lépp a leer jumaa ji borom Tuuba digal nit ñi door a dem mu ànd ci ak Seex Mustapha yi def dina leer